xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. Ndeysaan waa Parcelles la ngi noonu di dugg si maa ngi seen Talfa le grand champion waa Parcelles la ngi noonu di dugg si Franc mooy ñëw may ma ko Talfa ngi noonu sama xarit bi ana baari waa baari ngi noonu sama fils la ñambi ngi noonu baari eh boy kaa jox ba xaalis bari eh ñambi bari le grand sap dag maa bàyyi mais garaawul sant yàlla muñ ak mooy rek waaye noonu la demee yaa ma gën a xam ñëw rek yaa ma gën a xam sant yàlla wilaay sa waay mu ngi secteur waay noonu la demee tey xam nga rek grave moo xewle Nandi Fall moo xewle baay foog ñu ñëw yokkal ko doole baay billaahi mooy loolu waaw non mooy loolu yàlla baax na barke alxuraan da ngay jëli de xalaat ñàkk la ngi noonu baari ngi noonu ndeysaan yàlla def lu gën rek may naan dem yàgg nañu pare nañu Garaaf lañ dëkk bilaay walaay talaay mi ragalee tap suñu bulu xuri sandi mbëbës bilaay walaay talaay sino meedi nono moori siko no meedi nokana moori nara kala teg maanaam si meedi na moori siko meedi na moori nga porte ba meedi nga porte ba vivi ami fi judi gënee si maanaam suma ragal damay dee suma tapate damay dee Garaaf lañ dëkk ñoo ko fa am nice bilaay walaay talaay tampi waaw nice ñambee ngi noonu gis naa fi Talfa waa Parcelles la ngi noonu gis naa Papa Sow Dame Sène ngi noonu Garga 2 gars yi tey sérénité bu mat sëkk lañu àndal waa Parcelles la ngi noonu ndeysaan mais Papa Sow sama xarit bi mais Papa maa lay ziar. ñi delloo ziar Fall mais ci loo ne sant yàlla bar ci loo ne sama gars mais tey def nga la nga daan def comme d'abord nee naa la bëri nga bàyyi bëre waaye bàyyi woo say dakk ñu wet mais yëg-yëg tey fu mu toll daa mel ni miin nga bëre waa Pikine waaw mais noonu la sport la ndeysaan sport la sport la dëgg la mais la moo tax ngeen guddee ñëw non mbër bi egg na mi ngi nii mi ngi si rond-point bi egg na presque egg na presque waaw mais da ngeen di xeex wala da ngeen di bëre lu lamb ji laaj rek waaw lamb ji laaj rek mais ñu bëri dañoo gis ne combat bu gaawee Ama Baldé la arrangé nan kii rek nan taaxil comme que moom ay weer la woon ay fan ay heure léegi ay minutes des ay minutes boobu moo des ñu taaxilu tuuti rek laa ilaaha illallah mais est-ce que xeex bi arrangé na Franc loolu la gars yi di werante fi mu nekk nii mais lamb la bëri doon nan bëri nan xeex ndeysaan Papa Sow ngi noonu le grand champion laa ilaaha illallah xam nga ñun dañoo sopp daaw Garga max sol quoi daa du ma ko xamee bàyyi foofu rek ndax nag adversaire bi ñëw yóbbanti jow ci loo ne daam de san naaj kay yaa ngi ci jàmm alhamdulilah tey def ngeen la ngeen daan def indi seen xarit waaw comme noonu rek yaa ma gën a xam di nga ñaanal si borom sutural ko may ko ndax waaw mais lan nga koy digal tey en tant que mbër waaw lu bis bi laaj rek mu def ko lu bis bi laaj rek mu def ko incha allah laaj rek waaw xeex la laaj wala bëre waaw loolu nag moom ci géej bi lay feeñ ndeysaan Dame Sène a ngi noonu borom dajjil beneen paquet Garga nee na ma jéggal ko le grand champion nangu naa ko dama la koy nagul Garga champion looy réew non jàmm rek yaa ngi ci jàmm sant yàlla alhamdulilah ngeen ñëw ànd ak seen mag Papa Sow topp seen ginnaaw tey Franc bu gisee mbooloo mi nekk ci ginnaaw lan la war a def daa war a jihaat rek affaire moom jihaat la rek yoo ma gën a xam yëfi góor la teg fa jeexal rek amul lenn looy xaar incha allah mais lan moo tax ñëpp ne Franc amul combat sens ci combat bi bu gaawee dañoo wax leen neex rek waaw nit ki moo xam ne li nga analyser rek moom nga wax waaye ñun gëmuñu loolu quoi incha allah dañu ñëw jël si ndam incha allah rek ci kàttan borom non loolu laa bëgg laaj léegi je sais pas lu mbër mi indi la ñun bu ñu ko jàngee xool léegi rek indi loolu mu indi jàng nañ ndax liggéey nañ lépp li ñu war a liggéey yàlla baax na Papa Sow ngi noonu le piment de Fass doomu Parcelles la ndeysaan sama gars yaa ngi noonu kii moom dama koy romb ak otom di ko arrêté du ma yóbbaale xàmmee leen ko affaire mbër lay dawal quoi mais ci loo ne entraînement yi ba tey bàyyi woo ko xale yi maa ngi lay seet ci yàlla tere
yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm maa ngi ko. mais tey dama gis ngeen ñëw ànd ak sérénité di reetaan mu mel ni seen kanam ki tey am na ndam dëgg-dëgg la ci gars yi. waaw mais comme ni nga ko waxee rek. ni nga ko gisee noonu la amee. di ñaan yàlla mottalil ñu suñu yéene rek. waaw. mais lan moo tax Ama Baldé ji leen ci stade bi. ah mais bon loolu xaw ma peut-être moom moo war a jiitu peut-être. waaw moom moo war a jiitu. waaw. yàgg ngeen a ëmb Franc di ko indi. waaw mais tey en tant que mbër bu bëre ba pare bàyyi bëre am na ay ngelaj yu nekk ci yow ndax yaa ngi contact ak xale yi. waaw mais est-ce que da nga koy digal combat bu gaaw digganteem ak Ama Baldé. ñun Ama lu mu indi rek loolu dañuy lu mu demee rek loolu ñoo taxaw nañ fa. lu mu indi fekk ko fi. lu mu indi fekk ko. mais la moo tax ñëpp ne Franc bu Ama xeexee gañe ko. non mais loolu seen gis-gis la rek ñoom. seen gis-gis la rek pare ngeen ci boxe. pare nañ ci lépp. la ilaha illallah. loolu yaakaar naa ni leer na. mi ngi noonu Tapha 3 waa Parcelles ndeysaan. xaama ñëw ci champion. mais champion. yàgg Franc da ngeen a nduroo. mais yaa ko dàq rek man ci yow laa jëm ci yow dinaa ñëw ci moom mais ci loo ne. waaw. kul nii ñoo ngi si jàmm waaw. mais tey lan ngay digal Franc en tant que champion lan ngay digal Franc. ah non ñun kii duñ ko digal dara Franc waaw. ngeen am combat bu toll nii doole ko digal nga. parce que xam na li muy def moo tax. waaw xam na li mu war a def. waaw lan la war a def bëri war a xeex. ah mais ñun. lu mu laaj rek. ñu dañuy am daal ndam moom su neexee yàlla waaw. waaw kontaan naa ci yow. maa lay jaajëfal. ndeysaan. ay kooku la ñuy toj. rentrée Franc arène nationale. mais ban heure moo jot actuellement. actuellement nii. ban heure quelle heure. Ndiaga yaa ngi si 17h34. 17h34 arrivé. Ama Baldé mu ngi génn këram 15h34 moom tamit. ndeysaan waaye Franc mi ngi ci porte arène nationale bi mbokk yi. laa ilaha illallah. ndeysaan Jàmmarloo TV waaye en direct. ndeysaan. Franc ngi noonu di dugg si. Franc ngi noonu di dugg si. ànd naag waa Parcelles ñoom Papa Sow ñoom Dame Sène gis naa fi Talfa. Goro Sogo ngi noonu ndeysaan. Franc ngi door a dugg si waaye guddee na ñëw de en tout cas. non booy Guédiawaye ñooñu doon sànni ci yoon bi moo tax. ci yoon bi ok. ah Guédiawaye yéen nii ngeen waroon génnee nag. côté bi. non waa Pikine ko moom. ok. seen mbër mee nu mu tuddati sax borom tiset bu weex borom sac bi mbëru mbapat bi. mbëru mbapat bi kay ci ginnaaw. ah waaw dama koy gis fii muy wàcc si mbapat yi. nee nañ waa Guédiawaye ñoo leen koj. Franc ngi noonu di dugg si. waa kër Franc ngi noonu ndeysaan. rentrée Franc arène nationale. oto police bi la àndal ba fii ndeysaan. waaye dégg naa dañoo jaar Fadia jaar golfu xale yi koj leen. xam nga Parcelles Guédiawaye derby la. ndeysaan loolu du mën a ñàkk. ndeysaan. kaay nii de. lépp luy vitrine dinañ ko yàq biir Guédiawaye nag bu yeewoo ñu waajal seen bopp barki Serigne Touba lépp luy vitrine dinañ ko yàq. waa Guédiawaye bëri woon na ñoom nañ ñu bàyyi ngir yàlla waaye Guédiawaye nañ ñu bàyyi. nañu bàyyi bu mbëru Parcelles yi génn ñu koy sànni xeer.
sinon ba seen joueur yi bu ñëwee foofu ci parcelle bi bu day yàqu yóbbante la jar na ko xeex ñoom ñoo ñu woo parcelle drapeau bi ñu cuum ndeysaan Jàmmaarloo TV stade bi taaru na Balla Gaye ngi wàcc laa ilaaha illallah Balla Gaye ngi wàcc Balla Gaye 2 mooy wàcc Jàmmaarloo TV ndeysaan Balla Gaye 2 gi dale waaw jom fu laak fayda rek ñun dañu manqué la woon Franc da koy mottali incha allah maanaam li leen xañoon Franc moo koy mottali non man li ma xañoon waaw mais Ama Baldé dafa dugg parcelle waaw am sa ndam ci yow waaw dugg parcelle ñàkk duggaat parcelle waaw tey nga ni waaw diggante Parcelles ak Pikine moom yàgg na neex Franc am na ci 3 Franc am na ci 5 man am naa ci 6 Modou am na ci ñaar Modou am na ci 3 xaw ma 4 kon ñun xam miinante nañ quoi. mais ñoom ñaar dañoo joxante ay secondes. waaw mais loolu waxu séance contrat rek tey ku nekk li nga la arrangé ak li nga xamante ne mooy sa faveur moom ngay bëri quoi. mais dañ doon gis Papa Sow boo xamante ni su mosaan di toll ci combat bu toll ni danaan agressé dóor la indi digganteem ak Baye Mandione est-ce que loolu mën nañ ko xaar ci sa poulain. waaw tey lu ne xañ na si ñaari attaquant ñooy bëre combat bi mën na gaaw torop comme mën na xaw a yéex metti torop nan ñaan yàlla daal mu gaaw te yomb yàlla dafa ñu ndam incha allah. mais ñëpp dañ ne Franc ñi ko daan ci mbapat dañ ko perturbé jaxase ko jiitu ko ci mëni nan te Ama Baldé boo ndee loolu est-ce que du ko déstabiliser. amul benn mbër bu bëgg ñu lay diriger mbër yëpp a yem man mbër laa woon mbër bu njëkk a jël les devant da ngay am atu sa adversaire loolu sport de combat yëpp la nag mais nag soit présent rek te on sera présent incha allah. Papa ñu gis ne Ama Baldé dafa wàññi dooleem indi li nga xam ne moom mooy flexible loolu lan la ko mën a may ci làmb tey. waaw xëj na moom xam nga ku nekk am nga ay borom xam-xam yu la wër di la tàggat xëj na gi xam nañ Franc ñoom ne peut-être bu ñu jaaree voie bi mooy gën a yomb ci ñoom Franc tamit am na ay mbokkam xam ne moom li muy def ni maintien mooy baax ci moom loolu la rek. aspect mystique lan ngay xaar ci ñoom ñaar. waaw mais ku nekk da ngay ànd ak say mbokk rek dem xool fii la doy nga dem ñaan lu fa waaw. mais dégg naa Ama Baldé am na butéel bu mu indi ko force day laal la Franc force day laal waaw loolu ci làmb la bokk waaye nan ko éviter. mais actuellement yan combat ngay contacter jàmbaar. waaw jàmbaar ñi ngi am ñuy toog rek. xam naa fii ak fan yii néew dara dina ñëw incha allah. nga mboolal leen de. aca ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo waaw